Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. wa xalbuka ala saadaati amwaati tabkil araadi alayhim ka samawaati. mbokk yi ginnaaw bu nu sant yàlla julli ci yonentam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar di leen baalu àq tey baal àq ñëpp di ñaan yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. dellu sonn nañ seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu du ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina moo nekk ci xarale gi. ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 mi nam dégg ko mbokk yi tey da xabaar bu tiis bu metti bu bette waaye nag bu woyof ci kaw ku gëm yàlla muy suñ borom tabaaraka wa taala bi nga xam ne mooy dogal mooy programme moom moo sañ te kenn du ko laaj moo fi jële jëmm ju tedd ji nga xam ne moo nu ko fi indiloon moo ko jëlaat muy ki nga xam ne mooy sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ di xalifa borom Daarul Muxti te xam ngeen ne fan yii de li ëpp ci xoli jullit yi wala xoli taalibe murit yi mooy kañ la bisub màggalug Daarul Muxti nan laay demee daaru ak nan laay siyaare jee sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ loolu jàpp naa ne bari na ñu doonoon seen programme lool ak seeni xalaat waaye ndekete doomu aadama yi ñoom programme rek lan am waaye mbir yi nag dëgg-dëgg ma ngay sottee fa suñ borom moo tax lu waaye di programme rek dee ci boole suñ borom tabaaraka wa taala wax dëgg yàlla amoon nanu yéene wala xol yépp bëggoon nan bis boobu ñu siyaare ko ndax gis ko ci doon na dolle lu bari ci pas-pas waaye nag yàlla nii la ko bëggee borom daaru nag jàpp naa ne xew-xew yu mel nii wàcc ci njabootam wala wàcc ci ëttam jàpp naa ne siiwoon na lool wala bari na ñu bari ñu daan wax ne bu masaana wàcc ci njabootam de wala mu wàcc ci fenn day wax alhamdulillah bu fa gan goo xamante nii tamit dafa gane àdduna amee mu ne alhamdulillah nee na mas naa tëdd ba waxtu guddi mu dégg kuy jooy moom borom daaru ay yuuxu yu metti mu laajte ñu ne ko dafa am ko wàcc liggéey moom lay ni yuuxu noonu mu ne loolu moom ndax jar na ko ma jàppoon ne ku tëdd ba guddi fàttee julli gee waxut julli gee sax fàttee naafila mooy jooy loolu rek moo ko jaroon waaye dara jaru ko woon ji ku dem rek kon nag ñi ngi yëkkati ay kàddu yu ñaan di ñaan yal na ko yàlla teeru ca barsàqil muhammadiya yal na ko sunu borom jéggal te yërëm ko tàbbal ko àjjanay firdawsi ñu ngi koy jaale xalifa général des mourides Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne ku nekk xamoon ne digganteem ak moom waaye ngeen xam ne weer wii nag weeru borom daaru la borom daaru am na ci ay tawfeex yu bari ci la gise woon ak Sëriñ Tuuba ci nisfu saxbaan waaye ci weer wii di saxbaan ci la génn àdduna moom borom daaru kon bu fekkee doomam di xalifaam dafa génn day mel ne rek weer wi am na ngëneel yoo xamante ni sunu borom defal na ko ci borom Daarul Muxti defal ko ci njabootam kenn mënatu tudd nisfu saxbaan wala baraxlu te sa xel demut Daarul Muxti ñu ngi koy jaale mboolem umma islam bépp mu doonoon koo xam ne ku maandu woon la ku bari woon xam-xam ku amoon ak taalibe bañ na ko ba borom daaru mi bind na ci kanamu ay magam ay kilifaam ngir bëgg rek nit ñi bañ a umpule borom daaru ngir bëgg nit ñi tamit li ñuy wax ñu teg ko ci xam-xam ñu teg ko tamit ci nettali bu leer loolu tax na mu bind téere bu mag boo xamante ni daf ko bindoon ngir laabire ci jullit yi ak taalibe yi nga xam ne ay gëstukat lan kon sëñ Basiiru Anta ku amoon diine la gis ngeen ne bi mu fi toogee yàggul waaye procès bi gën a rëy mooy yeesalaat jumaay Daarul Muxti ba ci fàttali woon na ne kuy ñëw sax na nga xam ne liggéey bi mi ngi ci
te moom liy yéeneem ak pas-pasam mooy liggéey bi àgg. kon borom daaru sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ dem na. li lay wax ko am diine la te loolu warut ko du xar baax sax ci doomi borom daaru ñu ne ko am diine la, waaye boo demee ca këram boo duggee ci bunt bi li ngay njëkk a gis kooku ab taaram ca kër ga mooy jàkka ja moo gënoon a taaru biir kër ga. bu fekkee biir kër ga taaru na léegi jàkka ja fa nekkoon moo gënoon a taaru, moo ëppoon valeur. loola nag daa xamoon yàlla fi mu ko toll rek, ndax yàlla dana wax ne ay bérébam ñetti béréb rek la yàlla am ci àdduna fu mu fi wàcc, mooy baytillaahil haram ak li nga xam ne moo di jàkka yi, ak li nga xam ne mooy xolub jullit boo xamante nii nag jullit bu gëm yàlla la, jullit bu mel ni sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ. doonoon nag ku fonk xam-xam, njabootam tamit ràññeeku nañ ci loolu, njabootu boppam ay doomam ca ñani joxoñ ca boroomi xam-xam ca daaru ca lan bokk, ndax suuxat gum ko suuxat ci njabootam ñoo ca xam rek jaxasoog ñoom di nga xam ne ay boroomi xam-xam lan. ñu ngi koy jaale bu baax a baax. dégg ngeen xisa boobu mu nettali woon mook suñu Abbas ni leen yàlla boole woon, ni leen yàlla dëkkale woon. gis nga xilaafa gi bu mu jógee ci suñu Abbas rek ci moom la jëm, seen ñaari bunti kër yi ñoo jàkkaarloo, ñu doon ñoo xamante ni yàlla moo leen boole, ñu ak bokk, waaye boole woon leen i tamit ak kóllëre, waaye boole woon leen i tamit ay màndarga yu bari ne moom bu toogee xalifa moom mi lay jox mu toog, ñu dëkk doon ku ci nekk tudde sa morom doom. loolu it leneen la. kon ñu ngi jaale ki nga xam ne tey jàpp nañ ne mooy xalifa borom daarul, bokk ci njaboot ga di sëñ Xaalid ibnu Walid. ñu ngi koy jaale bu baax, di ko ñaan yàlla na ko sunu borom dëgëral ba liggéey bi mu àgg. waaye fi mu demee moom tiis na lool, waaye nag lu nekk ci jullit moom, rawatina taalibi sëñ Tuubaa moom, da ngay xam ne rek lépp nii lay demee, rawatina borom daarul muxti nga xam ne dara rëyut woon ci kanamam lu dul yàlla ak ab yonentam ak sëñ Tuubaa. loolu rek moo rëyoon ci kanamam. gis ngeen bi fi sëriñ bi jógee sax borom daaru dane déggati ma may wax salaamaaleykum fenn, maaleykum salaam rek, amatuma fenn itte lu dul liggéey ak jaamu yàlla ak toog nekk ca la ma borom Tuubaa digaloon rek. ngi ñaanal sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ yàlla na ko yàlla tàbbal àjjana firdaws. di jaale doom yi sëriñ Moodu ñu ngi koy jaale bu baax a baax, di doomam di ku baax, sëriñ Abdul Xuddoos ak mboolem njaboot ko ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaale bu baax a baax. ñu ngi taxaw fii di ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar, lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.